ñu waxtaanee mbas mi nag région bu Matam gulet mu am kaam bu njëkk ci feebar bi lee muy nag ka contact Ranérou la dëkk ci sax ñuy xibaar foofe ca Matam suñu ndawali bandenia di ñu xam ne kooke Ndakaaru la jóge ñu déglu ko. ab cas contact bi ñu suivre la bu jóge ca Ndakaaru doon ñibbi ca goxam ca Ranérou daanaka bi mu ñëwee ca bërëb ba poste de contrôle ba la gaa ñi gis ni kat ab suspect la ba ñu jël dogal ni dañ koy testé dañ koy isolé bi ñuy defee prélèvement yónnee ko ca Ndakaaru prélèvement yooyu kat résultat yi bi ñu ñëwaatee dañoo positif waaye nag waa ji amul benn signe feebar bi ndey ab asymptomatique la waaye terewul ba kilifteef département bu Ranérou ñu daal di koy isolé nde mu ngi dëkk benn amoo bu ndaw bu nekk ci ñaar fukki kilomètre ak juróom ci dëkkub Oudalaye fare ci biir département bu Ferlo ci frontière am ak Louga jamono yi kon muy cas bu njëkk bi nga xamante ni kon jéggaane na ñëw fii ci région bu Matam li nga xam ne nag moom la ñu yëg ci xibaar kilifa yore wàllu wér-gu-yaram ci département bu Ranérou jël nañu motuwaay yëpp ngir traitement am ci jamono boobee sax yëg nañ ni itam yenn prélèvement yi ñu def ci ñenn ci ay njabootam yi nga xamante ni ñu ngi xaar résultat yi dellu si mu mel ni kon cas bu njëkk bi moom ci biir département bu Ranérou Ferlo la daal di siiwee ci waxtu woowee nag département bu Matam ak Kanel ñoom ba léegi kon ñu ngi wéy di doxee 0 cas nde ba léegi mboolem prélèvement yi ñuy jot a yónnee ca Ndakaaru dañoo ñëwaat ñu négatif.